sang Liss Ndiago moom moo war a tuus Bakar yaram aar goonen doy ñu ko war man ko góoron waaw Liss Ndiago mooy tuus Mor Mbaye mañ waali gone yaa sama ci kogo ma sama ma fay Balo Njaay maa ngi lay ziar di ziar Alaaji Yàlla sa xarit di ziar Diop di ziar Diop le grand champion doomu Yeumbeul Diop maa ngi lay ziar taalibe si Abdou kenn du yow yéeg naa foofu léegi nga defal ma teraanga Diop Birame borom Ndande Fall la ma ndand ñaari yoon doomu day Papa Sow doomu day Papa Sow doomu day Jalay Kee Papa Sow le grand champion Boy Niang 2 mu ngi ci stade bi le grand champion Boy Niang 2 ñëw na ci stade bi ñu koy ziar waaw mais dafa mel ni waa Diamaguène ñëwuñu de may sa xarit ñoom dafa mel ni waa Diamaguène ñëwuñu dafa mel ni waa Diamaguène ñëwuñu ana waa Diamaguène Liss Ndiago mooy tuus Liss Ndiago Fadel min Makka min Madina laaj naa la yeneen ci bi laaj na Aboubacar Sadiq laaj na Ali laaj na Omar laaj na Baqiya ak Muzdalifa ak Muna ndeysaan làgg naa duma bëre ak maa Ndiago diw ko damay laal ana ñi ànd ak Liss Ndiago Liss Ndiago mooy tuus dama ndey Laurent Ndiago ana Laurent Ndiago Serigne Mbaye ñoo ko may ne ko baax ñëw na ci lamb ji man nag sama combat xam nga mooy ban déedéet Ndiaga doole xam nga boobu lan la xam-xam ak doole ñoom ñooy tuus ñu dem seetaani tuus bu ko defee ñu ñëwaat ordinateur tey day passé examen kenn ku ne moom mu yàgg. est-ce que xam nga ni ordinateur li ñuy wax ni mu grave noonu lay def ci làmb moom ordi dëgg la tuddeewuñ ko ordinateur ci nii rek de déedéet non loin de là loin de là ndeysaan loin de là xam naa ne defe naa moo nekk noonu ci digg géew bi ki ne si diggéew bi moom sama doom la. non kooku kan la Moussa Ndoye déedéet. Mbacke Faye la Mbacke Mbacke Faye la waaw Faye Faye Jalla sant. Mbacke Faye la sama doom moo sant Faye mooy Mbacke Faye bii. waaw mooy jàkkaarloo ak buuba bu Malika. waaw ndeysaan Mbacke Faye la. Malika nag temps yi dañu booloo doon benn. dëgg la kii sama doom moo la tax nañu leen bàyyi xel. kii maa ko entraîné. ndeysaan kii maa ko entraîné. mais combat bu doy waar a ngi nii. waaw mais dafa am lu ma gis léegi. waaw daal di plastique bii moom. waaw daal di cosaan la. plastique. waaw yàgg naa ñëw ci biir géew. la kër Sulaay. tey rek la waaye bu njëkk. plastique a ëppoon lu muy ñëw ci. defe naa booy xool pied gauche pied ñëw de. mais moom la takk noonu ci wet gi. Robert Diouf daal plastique daal ci lamb. loolu lépp ay tojtal la. tojtal la Robert Diouf daal plastique daal ci lamb. waaw Robert Diouf. dama am léegi lu ma gis. waaw. Ada Fass def ko bi mu dugg tey ci digg géew bi. dafa tojtal ñaari chute. waaw door mu daanu mooy door mu daanu bi. déedéet. waxuñu ko. lan la Lamine. ki mu àndal da ko ca xabal mu toog. waaw mu ñëw fii. bëreeg waa ji def 4 appui. ñaar la tojtal. kon am na bu la rëcc. ca xabal. am na bu la rëcc. waaw mooy bi ko waa ji dooree mu daanu. boobu gisuma ko. gis nañ boobu kon ñett la. ñett la. benn bi ci njëkk bi ma gis. mooy waa ji da ko ca xabal mu toog. beneen bi dafa bëreeg waa ji def 4 appui. kon dër mu daanu bi. gisuma ko woon kon ñett la. moom la mu def. kon tey Ada Fass dafa ñëw won Liss Ndiago ne ko
si nga ma war a daane yëpp toccal naa ko. wallaay dëgg muy carte d'appui. waaw. muy caxabal ma toog. waaw muy dóor mu daan. wallaay am na. ndeysaan. am na. xam nga léegi lu ma jaaxal la mit. déedéet. les supporters de Liss Ndiago. léegi toogatuñu dañu taxaw. waa xam nga lu tax. pourquoi. day toll foo xamante ni nii. non doo toog. xaaral ma wax la lamb moment boo xam ne même alkaati yi dañuy seetaan nañ ma baal. xam nga mooy ban. mooy ban moment bu ñu ciblé grand combat bi ñëpp ay seetaan. dëgg la. moom ngay dégg ñu naan mbër yaa ngi néew too géwél yi ak reporter yi dong ngay dégg ñuy wax. wallaay dëgg la. xoolal tëggkat yi sax dañ naan masa gën taj day am benn lamb benn moment boo xam ne lépp nga naan teg. wallaay dëgg la. waa Lamine doo sóoraale ëllëg mooy. dama lay wax la ma sama maam waxoon de. mooy fête nationale dama lay wax la ma sama maam waxoon de. sama maam waxoon. nee na ma bu day neexee gàttu ëllëg. waaw dëgg la. waaw lii say tuus. lii say mais nag naayim lii say pare tuus mais bu leen combat bi rëcc nag combat bu baax la. waaw. waaw léegi parenteer daa xew. waaw ci yéen laa gis. waaw combat du la rëcc. mbàkk du la rëcc. wala ci alburaax dong laa ko gisee. naayim ngeen parenteer ñu. parenteer leen ñu. waaw. wallaay dëgg la. ndeysaan. day parenteer leen. Liss mooy pare tuus. laa ilaaha illallah Ndiago bi jóg na. waa Diamaguène jóg nañu. ñëpp jóg nañu. waa Sicap Mbao jóg nañu. waa Mbao jóg nañu. waa Petit Mbao jóg nañu. waa Grand Mbao jóg nañu. Ouzin rek Ouzin daa ñeme moo tax. daa ñeme risque. waaw. waaye ay bi bés. bis bi nee naa la. bis bi daanu ci wóorul. déedéet. ndax ay suwaat la koy bind. ku ci feeñ dootoo nëbbu. waaw. waaye diw moo bëri woon ca 19-20. maa la ko wax. waaye ca 19-20 moo ca bëri woon combat bi moo diggante ak diw. moo daanoon. moo ca daanoon jël bu rëy. suñuy doom dinañ ko nettali de. yàlla bu ko reporter yëpp waxandoo. ndeysaan Mbacke Faye ma ngay diri dàll yi. waaw. waa loolu lépp tettal la ci wàllu lamb. mais roi des arènes démb da doon ngénte. waa da doon ngénte wax nañ ko sànq. waaw le grand champion. ndeysaan ñu ngi koy félicité. waaw. et puis nit da ngay am kóllëre. dégg naa doom ji biram ñi ngi la ko tuddee. waaw. c'est très normal. waaw. parce que bi ko biram ñi ngi di gunge. booba Modou mënagul lu bari. waaye biram gunge ko fayeekuwul 500000. déedéet biram gunge ko ci ngor. waaw. gunge ko ci yéene. waaw. gunge ko ba mu dégg. roi des arènes. waaw bilaay ndeysaan. kon tey boo amee doom tuddee ko biram ñi ngi. wàcc na dëgg la. ku la tuddee doom nag mënatoo ko fay. amuloo fay déedéet. ku am doom. bàyyi ñëpp. ne yow laa tuddee doom. mbooloo mépp teew. mbokk yi teew. xarit. dëkkandoo. ñu ne tif. na doom ji tuddee nañ ko biram ñi. lu la biram ñi lebaloon rek fay nga ko ba wis. bilaay ndeysaan. mais Makumba moom moo nekk foofu. Mandou. Ray, je te félicite. merci Lamine. Laye, je t'encourage. merci mon frère. Ray yal na la yàlla defal jàmm. amiin te ñu bokk lépp sax. Ray yaa ngi toog ak kàngam ci làmb. yaa ngi toog ak ki nga xam ni ñoo fekk Modou Lo zéro bu roi. ndeysaan lamb dafay triste préparation dafa métti ak say mbokk. mbokk yi ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. waaw. seet nañ leen ndax niin nañ wala niinuñu. ndeysaan Bouba toj na nen. mbokk yi arbitre bi woo na ñaari xale yi. Mbacke am na lu mu jël sànni ko ci ginnaawam sunguf la. arbitre bi laaj na Mbacke ndax pare nga. Mbacke kàbbar na ñetti yoon. Bamba kàbbar na ñetti yoon. moom Mbacke Faye. arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen. arbitre bi laaj na Bouba laaj na Mbacke. arbitre soufflé na combat bi. Bouba moom moo nekkee à droite. ndeysaan Bouba xam nga parcelle nag. Goro Sok dafa général bu Malika dafa dugg am nu mu fa def. Diop 2 dugg na fa am nu mu fa def. donc kon 100% yëmbal Malika bi. moom yëmbal ñu ngi bëgg ñu ngi bëgg a rey waa parcelle. dañuy xool ndax Mbacke ren di génn ci loolu. wala Bouba dafay dëggal. ñu xool loolu arbitre bi sifflé na ko. ñoom ñaar ñu ngi leew toobaay Balla mais nag ñoom ñaar xam nga Bouba nag dafa xaw a garaaw ndax ñu ci bëri dañ koy xool ci anière gi muy anière ñu yaakaar ni da leen a ragal mais buy ñëw doo ko gis. stratégie la. ay stratégie lay teg moom du gaaw a jàppante waaye bu jàppantee
buntu day feeñ. Mbacke sànni na benn coup. Mbacke sànni waat na. Mbacke ak Bouba. waaw Mbacke mi ngi raag ak moom. nii lay def Bouba jàpp na. Bouba nii lay def mais Mbacke loolu muy def baax na ci moom. waaw Mbacke jàpp na. parce que Bouba boo ko seetaanee. day bëri ci sa kaw. laay la la. Mbacke ngi raag. mais Mbacke foofu du dóorukaay. ankay jéem a la jàpp. mi ngi jàpp loxo bi. waaw xam nga sa adversaire buy dox di ñëw. hypercule ngi dal de. waaw jéem a la jàpp. waa jàpp toog ci say tànk. waaw. daa gën a wóor. laay la laa cay bii combat. Liss Ndiago ngi yëngal foofu. doomu jàmm gën baa ngi yëngal foofu. chaque jour ma ne leen lii def leen ci taxaw seetlu. waaw am na yenn combat yoo xam ne balaa ngeen di ko jox. bàyyi leen ba mbër mi tuus. laay la laa xar na ko. laay laa. Bouba la da koy daan. mbër la. saa bu bëree nii lay def. ay waay jàmm gën. ndaanaan la. ay waay Malika. ndaanaan la Malika ak yëmbal. ñu ngi bëgg a rey nag. 100% du ay caaxaan. ñu ngi bëgg a rey Parcelles de. laay la laa. nii lay def. waaye Bouba dafa mën a bëre laaj ko soq bu ndaw. waaye booy bii nañ ko bàyyi xel. nii lay def de. mbër kaamil la. mi ngi wane. laay laa. mi ngi wane. daf ko xar. waaw yëkkati ba ci kaw. ak ni Mbacke état bi mu indi. ak Mbacke état bi mu indi. waaw loolu doole koy def. laay la yóbbu na ko top 5. doole. laay laa. waaye Bouba waay. Bouba ngi noonu. waaye Malika seen doom a ngi noonu.